bismillah. Yóbbalu bis bi. Njàmbat li. Pàcc bu njëkk. déglul bu baax yow laa ne. jàppal ma bii dénkaane. muslul te daw seytaane dalay dugal ak di la jay. yàqub darek seytaane taxul ma jóg wala waane. waaye damay waxtaane lu doy li waar te xew fi tey. guléet ma jóg di way ci nit jëmam jajar bindi bayit. moo tax ma jóg ni cas këyit déglooti leen ma wax. guléet ma jóg di way ci nit jëmam jajar bindi bayit. moo tax ma jóg ni cas këyit déglooti leen ma wax fi tey. du way wu jar roy ci jikko rombal te daw te teggi ko. xamal bu baax te moytu ko xolam ba daa xat te mu rëy. yaroog yiw ak yaatu te dal deful mbiram ay na ko dal. waxam ja gàtt gaaw ni bal nii ku ni mel tàbbi na jay. jëmam ja rekk la jox solo keneen kumu amoo solo. du wax du jëf ju am solo loo ko indil lii du ko doy. amul jigéen mag ak i ndaw amul kersa dal ci sa kaw. nii ku ni mel deesu la naw. lii moo fi xew ma wax ko tey. ku soxla dem ba seeti ko lu mënti doon nga wax ko ko. dalay sewal yow seetlu ko te boo waxee mu jox la lay. bërëb bu nit ñi am yitte ku fa mën a ñëw jox ko yitte. bañ di gëddee ak di fàtte li doon yitteem bul di ca nay. police mairie ak tribunal ak consulat bopp Sénégal yiwal yaru wàññi sa àll ku ñëw wegal des na la jay. bàyyi ci xel Mbargu Diop.